waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Xaban maa ngi leen di baax tëdd siyaar tëdd yu bante am nuyu ak siyaar ci mboolem waa daara ji nuuru daay waa al abad wasuma yëpp rek ñu jiital sëñ Xaadim Diop ak sëñ Xaban Sey ak mboolem mbokk yi fa nekkal yëpp maa ngi siyaar yëpp rek di wax ne nag laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la bokk mi ngi laaj wax ne lu mel ne xeeti bouillon yi ay jumboog ay mafeeg yooyu tam doon xeet yu bari wax yi jigéen ñi dañ koy tere dañ leen koy tere waaye dañuy sàcc di ko togg maanaam am na si borom ko di ko tere waaye seen soxna boy ko daal dañu la bëgg di ko togg tañ wax ne day fekk ci wér gi ci yaramu doomu aadama ay wér yu xaw bëree bëri léegi nag boobaa ñu ne kon dafa xaraam lan mooy àtte kon ñu koy jaay mu wax ne ñu koy jaay boo laajee dañ naan la mu ne si ko ñàkk jaay ndax nit ñi dañ koy soxla laaj bi war nañu ci war a wax xam naa dañ koy tënkale ndax wax ko waxat la jiitu mooy alquran day wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada halalun wa hada haram li taftaru ala allahi alkadiba inna alladina yaftaru ala allahi alkadiba yooyu maanaam laa yuflihun day wax ne maanaam bu leen di def rek seenu làmmiñ di melal mbir yi naan lii dagan na lii xaraam na di ko sosal suñu borom subhanahu wa taala kon lii araam nag lii dagan na moom jullit bu sàmm dëgg bu koy wax dana puutal ay sëkluwaay ak ay teguwaay yu wér a wér a wér bu sukkandiku ci ay rumeur yi tasaaroo nii rek waaw kon yooyu lañ ca soxla mooy usul day wax ne aslu kullu maa yadurru man'u lépp loo xam ne daf lay lor te lor de bu la jural njariñ lu ko ëpp boobaa dañ koy araamal waaye nag kon loolu dafay dellu ci wàllu tibb wala médecine wala ñu yëngu ci wàllu woowa daal ñoo koy gëstu xool ba gisee lii kat muy bion yi lor yi ci nit ñi wax naan day ñetti ay tànk ak day xam nit góoraat day fee am doom ak day loolu ko see wax loolu day ko sukkandiku ci ay remède ndax xaraam dafa diis loo ne xaraam na mooy xatal nga dara ndax mi ngi noonu kon de ko war a gëstu ba am ci xabar yi wér ci liñ ciy wax ci lor mi ngi ci te dara ci njëriñ nekku ci lu cafka di kese bu baa ñu mën ne fa araam bu araamee nag comme boobaa te amul beneen am bu ko mën a jëfandikoo bu am daganal boobaa dafay araama jaay ñu ngi xel loolu wax baax nag maanaam du lu ñu araam naa jëfandikoo dëgganu ko jaay mi ngi mën a sa ko araamal jëfandikoo ko nii ci wàllu lekk ba noppi mu dagan a jaay ndax am nag geneen am bu ko mën a jëfandikoo ku dagan comme li nga xam ne xar moo xam ne dafa tawat nii ba nga xam ne daal rek xam nañu yàgg day dee doon téewagut nii boobaa dagan nañu jënd ko ndax may fa ko ren di lekk ko bu fekkee nag mbaam la wala fas wutoon foofu dëgganul jënd ndax mëneesu koo jëriñoo ci nen mëneesu ko ren di ko lekk te bu dee nit lay doon kon li bëgg leeral foofu rek mooy ne du nga dagan naa araam naa jëfandikoo dëggan ko jaay mbir mën naa araama jëfandikoo ci wàllu lekk ba noppi dagan jëfandikoo ci gën a am jëfandikoo ko lislaam dana gis na njariñ la boobaa dagan nañu jaay ko bi yoon yii nag bu fekkoon tey dañu gëstu la li ci nit ñi wax ci ay lor magaca boobaa day xaraam ba jëfandikoo ndax aslu kullu maa yadurru manhu wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima ab jullit du jonjale boppam lu ko mën a alak lu ko mën a faat lu dul ne dafay loo xam ne mën na ànd ak lor waaye day am nañ njëriñ yu ëpp lor ja comme xeetu garab yi nga xam ne kenn koy naan le rek ci garab yi kër docteur yi am na jox dëgg am na effet secondaire yu mën a jural nit ki waaye nag docteur bi day saytu ba gis ne lam la war a mën a jural ci conséquence kat lam lay jural ci njëriñ ko ëpp loolu junni yoon waaw bu dee am waaye sa xeetu xeet bi nga lekk cap ko mu saf bi liñ képp la waaye loolu yi ci wax lépp lu wér la dëggu ne médecin yi demee ba saxal ko boobaa dina araam bu araamee nag boobaa dagan dëggun te jëfandikoo jigéen ji ñu koy tere mu di ko làqu di ko nga xam ne ma ngay wor ñam koy jox ka koy jaay mënta am yil la ji tax mu dagan mu jaay ko maanaam bu doon yil la ji tax mu dagan mu jaay ko ne boo ko jaay nangam ndax nit ñi dañ ko soxla fii déet nit ñi soxla ko taxul mu dagan a jaay sàngaram ñu ko soxla taxul mu dagan a jaay xeetu yàmba am ñu ko soxla di ko jëfandikoo te taxul mu dagan a jaay ak yu mel noonu wallahu taala alam bi soo léegi bëgg a taxaw ci tënk kon mooy bi yooyu ñu wax na fekk ñu gëstu ko saytu ko dëgg-dëgg saytu ba ay docteur yu amu xam ta maandu te xam ne ay déwén te liñ ciy wax ci loolu dëgg la boobaa araam naa jaay boobaa te bu ay état dañu ko jël seen motuwaay tere ko waaye loolu dis ko yaakaar suñu état yi moom ndax ay cigarette rek ay sangara yëpp a ngi fi di lor ba noppi ñu utilisé dagg na nit ki mu di ko jaay mooy loi bu nit teg loo koy wut la loi bu suñu borom teg yooyu la nit ki def seen fitna ji nañu teg ko ci yàmbaa te ko koy jaay ko koy jëfandikoo di dàqante ak moom di ko jàpp di ko tëj fen yu bari di ko aar te yàmba
li nga noonu la muy yàq sàngara sax mën naa la muy yàq moo ko la yàmbaat yàq sax ba tax ñu bàyyi sàngara sañ koy jaay sañ koy def lu leen neex ak yéen boo gisee li ma jiñ nag moo nekkoon ci saanu wuute gi nga xam mag ñi daañ ko wuute ci cigarette ak poon dañ wax ne ñii neen day lor ñii ne wax ay lor bi diwul noonu moo tax ñu daan def tawaxus ci ñoom la boo suñu mag ñi fi la seen bind da nga fi gis li mel noonu dawuñ ci àtte benn àtte bu dëggu lool dañ ca doon wax ñoom dañ ca gis rek waaye bu demee nag ba docteur xamal le tey ne li ci nekk ci lor médecine ci boppam àgg fu mu mën a xam ne dafa nekk ci lor lépp ba saxal ko boo am jëfandikoo ko dina di xaraam docteur alhamdulilah boo jëfu ba araam ne teew bee am bu dagane jaay gi dina di araam waaye li suñu xabaar buy bunt bi nag moom bunt bu mat a taxaw la muy buntu teeñ ji comme soxna yi seen borom kër faatu ñuy li wax def li ñu fa liggéey muy ñuy muuru man nag baaxoo naa sax fu ma jaar ji sëgg dégg leen ko nee na ngeen bàyyi xel ak jaamu yàlla boo ci bëggee tuyaaba da nga koy def na ko lislaam santaane bu ci yokk bu ca wàññi waaye teeñ ji nag la ci aada dolli kenn xamul nu mu toll du si set sax ak nañ ciy dégg du si set du fóot ak du sangu heure sàngam ak du lekk heure sàngam ak ku melu nang du bokk ak moom lekk ak daal di mel nangam lay solo nii lay toogee nii lay doxee nii lay defee yépp daal wéru ci teeñ ji daal mooy ñaawlu rek maanaam mooy waxtu bi boobu ko du faatoo ba ngay am ñeenti weer ak fukki fan l'islam mooy la ngay tuwaale ngeen tuwaale bi di laa leen parfum yi wala ngay diw yeen diw yi wala tuwaale daal ci wàllu col wala ci wàllu sa yaram may la ngay génn ci lu dul aajo bu dee guddi may la nga ko génn may la ngay dem marché ci lu dul aajo ngay ñaawlu may la ngay wax ak góor yenn wax yi da ngay ñaawlu lii dong muy teeñ ji képp amul ñi ngay soroot da ngeen nuróolu ngeen sorot ay xaasum lay doon ak ay wàll lay doon ak da ngeen toog caal seen tànk ak dara yori paakaal yori bant ak yëpp ay aadal dara bokk ci dama li ma jaax nag mooy bu fi wax ak yow ay bis gi jàll waxaat ne mu fi mës a xam ci aada yu mel noonu ñoo demee ak la ci seen aada waaw nga nit dana ci dégg dafa jóge ci aw yaramam fa yàqu wala jóge dootu nuru nit ak yeneen te yëpp mën naa ñàkk mën nay fangu na mu ko foogee mën nay lekk ak naan di toog fu ko neex toogee nu mu ko neexee li ñu la jaar mooy nekk mbedd ci lu dul aajo wala génn guddi wala ci lu mën a ñàkk wala toilette boo xam muy sol gu ràññeeku lool wala takk yenn takkaay ràññeeku wala xeeñ yenn parfum yi wala sangoo yenn saa wala topp soo yaram yenn topp soo ñoo daal sañ kariñ tuuti wala toilette yooyu daal lañ koy fere bu dul loolu nag mu ngi ñu xem rek moom daanaka ëddee kun borom kër wàcc la ñoo yem ci anam googa dégg kon toogee yaag bu ñu simmi nee la ñu simmeeg bu ñu sangu kenn wuru leen a gis ak wuru ñoo bokk ku du ñoom toog ci blal ak wuru ñoo toog ci blal ak wuru yëpp ay aadal rek du ci dara loolu tax ahmad so na xaman ki wax ne dafay laaj ne kii julli nga mën naa toog ci suuf di junj ay rukkoo ak ci jóot waaye bu ko def dafay toog ci séen bu julli ngir ñaant loolu déedéet loolu dañ koy tere yéen saa dafa wax ci benn xadis ne ida amatukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum lu ma leen digal da ngeen koy ne na ma ko santaane bu mënul ngeen def na ngeen ko mane alquran ne fattaqullaha mastata'tum parce que boo julli la nga man da nga koy def la nga mënul nga def ko na nga ko mane rek ki mën a taxaw di junj day taxaw di junj waaw ki mën a toog di junj day toog di junj waaye mën a toog ba nag toog ci suuf moom dañ koy tere ki nga xam ne bu mënta toog suuf dong ci la mën a toog kooku mu toog ci suuf waaye ki nga xam ne mën naa toog suuf nii day toog ci suuf di junj koo xam di junj ay jotam noonu la war a demee wala tax daa xam ne soo am jërëjëf suñu xabaar ki nga dafay laaj nag ne daa am ku julli ba noppi ba sëlmal tisbaar ba jul takkusaan ba noppi waaye dikk xamal ko ne ko fii nga jubloon du penku bi penku bi fee la boobaa ginnaaw du ko xamutoon l'islam da ko naa julli ga baax na waaye day baamu ci waxtu rek bu fekk waxtu des na mu baam fekk waxtu jeex na kenn santu ko baamu ga loolu sax daa xam ne ko waaw suñu xabaar jërëjëf sa laaj mujj bi laaj bu am solo la tontu nañ ci ay tontu yu yaatu ci yee jiitu woon tey yàlloon nañu yaatal ko ndax yooyu xaw naa gëj waaye da xaw naa xattu te bëgg ko tënk rek dafa ne dalaaj ba xam ne kii bëgg a takk soxna ndax mën naa dem ci kulte ni ndaa koy gisaane bu gisaane ba xam ndax soxna si baax na la déedéet yooyu ginnaaw araam na araam na waaw bu waxtu yaatu na dina gën a ci maanaam dafa am benn xadis boo xam dafa ñëw wax ne in kaana yaani assumu fekkee gaaf am na fa fil mar'ati wal maskan wal markat yéen ma ne fekkee gaaf am na nañ ko séentoo ci yett yooyu kër mën naa gaaf jigéen mën naa gaaf waruwaay mën naa gaaf mu fas am yoo xam dafa ne innama suumu fii salaata al mar'atu wal maskanu wal faras aw kama xaale sa mu ne gaaf ci yetti mbir lañ ko séentoo kër wala soxna wala li ci wet nga xam ci kër wala soxna wala waruwaay xadis yi nag onomaa yi wuute ci ni ñu koy dégg ñi nga xam ne ala zahirihi ñu dikkee noonu rek la mooy gaaf mën na ci am donte ñun ñëpp nag maa ngi dëppoo ci ne
suñ waxoon ne wajaba al iman xam al asara li maliki al anami an la asa nu ko xetaa ci téere ba wajaba al imanu an al asara li rabbina wala yakun li wara ok wajaba al imanu an al asara li rabbina wala yakun li wara wala yakun fi jami al alamin muassirun fi asarin ma al yaqin noonu suñ doxul yaakaar naa وجب الإيمان أن الأثر لربنا ولا يكون للوراء ولا يكون في جميع العالمين مؤثر في أثر ما ذا اليقين وأنا بقول لي ورد موي جيخيتال سي بير يالا رek ko man bindé ko def lo may xaqé sunu jamaa mo ndox mën ta mandal yalla mandal ñam mën ta suural yalla suural ay garab mën ta faj yalla faj jampaake ci biir mën ta ray yalla ray lolu la ko wone moy quantité bi nit di naan mandi ci ndox nit mën na koo naan te du mandi fi nga dem paase nit tey mu dee ëllëg yàlla mën nga faa dem nit mu mucc garab yi ñëpp la tey nga naan ko wér même tawat ji mën naa dañ mën naan ko tudd wér yëpp lu ñu teg fa mooy ndekke kon yooyu ay asbaab la sabab la yu ñu yàlla digal ñu war koo jëfandikoo waaye nag am na geneen kàttan ak coobare bu nekk ginnaaw boo xam ne mooy wéyal mbir yi muy wéy loolu nag onament ahlu sunna wal jamaa di jiitu yëpp maa ngi de positionné bu ne kër gi daa gaa fi tekki woon ne kër gi ci boppam mooy loola déet yàllaay def ca loola lor mu defoo noona loolu ci waaye bu dugg ci loolu nag dañuy wax ndax ñett yi mu tudd muy al mar'atu wal maskan wal markab moo jigéen wala kër wala waruwaay naka lay gaafe ñu di ne gaafu kër mooy adam gaafu jigéen mooy ñàkk am njaboot wala tànk aw làmmiñ la ñoon daal gaafu kër mooy xat gi wala biiraabi su mooy dëkkandoo yoo xam ne ñu gën gaafu waruwaay moo waruwaay yoo xam duñ ci war di ci sabilillah am ñu ko dégg noonu am ñu jàpp déedéet gaafu jigéen mooy jigéen yàlla mën naa def ci sa nekk ak moom jural ay lor gaafu kër yàlla mën naa def sa dëkk ci jural ay lor gaafu war waay yàlla mën naa teg war ko jural ay lor loolu mën naa nekk waaye nag ànd ak nga gëm ne rek loolu ay asbaab la rek waaye cosaale dëgg-dëgg yàlla man kër gi mën na gaaf day lor ñoo yow nga dëkk ci doo lor ndax feebar yàlla yooyu loolu dëgg jil bi gëm ko ndax bay gi moo tànk li nga xam ne bu gën a dëggal wala bokk moo tax man ma jàpp ne dégg li ñu ko war a jox na mooy dana xadis bi ñu sunu abi daaw boo xam ne ay gars yu wax yu ne fas naa nu sax bi ay wér nañu ci Abu Daawud moom waaye fas naa yax bi ku dikk ne sax ñun kat dañoo tuxoo barab sàngam ñëw ci kër sàngam ba ko dikkee daal gis ne suñ njaboot day wàññi suñ bar alal ñëw yéen tamit dax waxaa fa innaha mas'uuma bàyyi leen kër googu dem ci génn ndax kër ga daa gaaw dax waxaa fa innaha mas'uuma aw kama qaala alayhi salaam loolu bu tekk mooy suumu gi du xat ga suumu ga du jiiraani suu maanaam bu dëkkandoo ñaaw yi du xatu kër ga suumu ba kon leneen lu yàlla def si biir la wax ne mën naa lor nit léegi nag bu mu xasee ba saxal ne ko yii mën naa nekk kër mën naa gaaf te nii lay gaafe dama ko waxee si sànq jigéen mën na gaaf te nii la war waaye nag mën na gaaf te nii lay gaafe kon yàlla na ci nit ki ba dafay dugg wasiila bu ko lislaam may bu mu mën a jaar xam ba xam gaaf na wala déet mu jaar te waaye nay wasiila bu ko lislaam may la fi wasiila boo ko lislaam may nag bokk na ci ñaan bokk na istixaara tànn loo yàlla maa ngi ñaan dëgg dëgg dugg fekkee yiw la yàlla na fekk fekkee safaan la ci man yàlla bu mu sotti yooyu xeet istixaara yooyu bu fekkee nit ki mën na koo gëf ci jéem koo xam ci wasiila suñu ba soo ne duxaa ñaan yàlla maa ngi ñaan kat nga won ma mujj mbir wala maa ngi ñaan kat nga war ma fan la diggal diw ak diw di mujj yàlla maa ngi ñaan kat kër gi ma jëm fan lay mujj yàlla mi nga ci kan na ko ñaan rek bu la ci yàlla wane ci sa ñaan googu ko di wér loo mën a xam ne lii loolu la boobaa loolu dagan na nga sukkandiku ci waaye lañ bañ na bu di ko sukkandiku ci yenn yu doyee yi nii ay arxaam ay chiffre rek ay lettre sàngam la mujjeeg ay chiffre sàngam la mujjeeg ay per bu xonk laa gis feeg mbub mu weex mi laa gént fee lu weex laa gént fee déedéet yooyu du lu dëgër lu am taxawaay bu nit war a mën a sukkandiku ba tax sa diggante ne la tranquille waroo ko takk wala yu mel noonu déedéet waaye boo ne benn wasiila masruuxa bu nit mën a xam boo xëy lislaam may na ko bu mu war a mën a jaar ba xam loola jàpp na daggan na insha allah taala wasiila yooyu nag la ci jiit mooy ñaan yàlla te doy na mu ñaan nag man nga ñaan yàlla nag yàlla moom ba diggante Samba Nger mais ak Fatou Ngom mais suñu diggante fu muy mujj la ci aju mooy lañ koy xam ndax doon na yaqiin doo mën a teg sa loxo ba ne waaw di duggal wala bul dugg waaw loolu moom nit ko fa moo koy xam na xam ne daal wër sa mën a sukkandiku ci ay gént ak ay gis na ay manaamaat ak ay wan nañ ma lu weex ak wan nañ ma lu weex ak ay info mujj ak deux mujj rek nga mën a sukkandiku ci loolu ba ne diw waaw wala déet ndax yooyu du am jëf mu waaw bu dee ko xam ne suñu borom may na ko ba bu ñaanee man caa xam lu wér kooku baax na tegtal boobu mu sukkandiku ci wàññi bari insha allah taala moo xam muy kër wala nangam yooyu bëgg naa wax ci gën yaat ba ñu gën jabal leeral baax a baax waaye ku dee ko xam naa dégg kooku ma am ba nga xam ne du wax lu mu doon